والصلاة والسلام على هادي الأمين بقي يبقى sant borom bi subhanahu wa taala seer na amul benn bu dul war a jaamu bu dul moom noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq di ñaan buur bi yal nañu bokk jéggal ñu ñëpp bokk yi ñu sant borom bi ci digal gim ñu digal ci gëm yàlla bu nëbbu wax yonent yàlla Isa ak nettali gim ñu nettali seeni xisas ba ci yonent yàlla Muusa ba ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ma war a suñ xutba tey mi ngi jëm at taxsir min musharakati al yahud wa nasara fi ayadihim aw fi aydihim aw fi ayadihim moytandikuloo gi nii moytandikuloo ndaw ñi ci bokk ak nasaraan bi ak yahudi ci seen feet yi ca ku ne xam ne ñoo ngi jublu ci 24 décembre ak 31 décembre ca li ëpp ci ndaw yi jullit yi ñi ngi koy programmer ci bërëb yi ñu ko war a defee ñiy publicité muy ñi nga xam ne dañ leen tudde ay waykat kenn ku ci nekk yaa ngi tàmbalee publicité barab ba nga koy caaxaane ca guddi googu yàgg sa mbooloo muy barab bi caaxaanukaay yi ngeen xam ca ñu fay woote caaxaan yooyu muy boîte yi ak yeneen léeg-léeg nga dégg ñu tudd Sorano ak yeneen bokk yi ci xam ngeen ne ñi koy woote ñëpp bu ndee 100% 95 yëpp ay musulman ay jullit lañ ñu néew ñoo cay wuy ji te bokk ci ñi nga xam ne ñooy feetu ji ca ñun suñu yoon nekkul ci feet kon ab jullit ginnaaw bi mu xamee dafa war a ràññee xam képp dafa doyul ci ab jullit dafay boole xam ba noppi booleeg ràññee li mu xam mooy lan bokki xadis boo xam ne Anas ibn Malik moo ñu ko nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy jaahiliya ñëw na woon fekk leen ñuy fo ci bis yi nga xam ne yahuud yi ak nasaar yi ñoo ko doon fowe mu ñu leen bàyyi leen bis yi ngeen di fo te ngeen xam ne yàlla wotteel na leen ko yeneen bis muy bisub korité ak bisub tabaski bari na ci jullit yoo xam ne ndakaaru gi dong la ñu nekk dëkk Mbàkke wala Touba wala faneen bisub korité du leen jëral dëgg paas ñëw boo waxee ñu ne korité naanum ndox la ca bu 31 décembre jotee ak 24 ñu leen oto ñëw ca xamuñu ne seen yoon nekkul ca fet jërul yokk sa ci neel njël des na ko leer ci kanam jërul yokk sa ci neel njël jërul yokk sa dépasse ca jullit yu bari ñi ngi ciy def lu mu dim def ci korite ak tabaski kon bokk yi nit ki dafa war a xam ba noppi xàmmee yonte boo xam ne Seydina Bakr ne ko inna li kulli xawmin ayid xeet boo gis yonent boo gis yàlla yónni ko ñëm ko yónni am nan ay feet daan na ko nag ñun suñ feetu julli li mooy korite ak tabaski kon ab julli dafa ràññee lim bokk moom ak lim bokkul hadis boobu muttafaqun alay Buxaari yi nettali na ko Muslim nettali na ko waaye léegi bu ñu xoolee jamono ci tel yenn ci jullit yi nga xam ne seen diine nan ko war a dégg wala nan ko war a xamee bariwut ñoom ci boppam ñooy woote feetu 24 décembre ñooy woote feetu 31 décembre bàyyi fële seen lislaam wuy ji ñoo xam ne lislaam dafa am baaraas bu mu dox seen diggante ak yéen ak ñoom yonent yépp la jullit yi war a gëm laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi kon ab jullit moom li tàmbalee ci aadama ba ci yonent bi mujjee ñëw ñëpp la war a gëm laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi kon ñëpp lañ war a gëm waaye yonent bu ci nekk ba ko yàlla yónnee ca ñëm la yónni am na ñu yónni ca ñoom loo xam ne loolu nga leen doon joxal mission yonent yàlla Isa ku ne xam ne nasaraan bi maanaam chrétien yi ci boppam dem nan ba naan Isa doomu yàlla la ngir lan Maryama mi nga xam ne moom mooy waajuram wu jigéen ci la ko yàlla jaarale ci am baay waaye gis ngeen na ko suñu borom tàggee moom Maryama wa kaanat min al qaanitiin te jaamukat yàlla yi gën a sell la bokk koroog ba Isa juddoo dañ koo tuumaal
daan na ko yow naka ngay amee doom ju amul bàyyi naka ngay amee naka ngay amee ca ba Jibril dikkee na ko suñu borom ma yónni nee na ma wal ci yow doom lam ko njëkk a wax mooy naka laay amee doom te uma rapport waaye gis ngeen la yàlla dogal ci moom fa mu nekk ca mihrab ba di jaamu yàlla fa muy tànk ndox mu mel na ngelaw dafa dikk rek ngelaw loolee ànd ak wal ga Sayyidina Jibril wal mu daal di am ab ëmb ca la Isa gane jamono ba mu gane jamono ñu di ko ay bokkam di ko tuumaal na kon li tax nga am doom joo xam ne amul baay kon yow da ngaa njaalo waaye lan moo ko setal Sayyidina Isa moo ko setal ci ak liiram bi coow li bare moo jekk-jekk na moom Isa waxal boppam ne ana abdullahi man jaamu yàlla laa ñoom ñëpp daan na wedeen gis ngeen léegi nag gën ak jamono googee ñoom ñiy wax ne bis boobee la ñuy màggal wax ne Isa doomu yàlla la Isa sax moo leen di njëkk a tontu ëllëg su borom bi ko laajee ndax yaa leen ko wax mu ne leen maa qultu illaa ma amartani waxuma leen lu dul nag ma digal yow yàlla ma wax leen kon ñoom Isa moom xam na ne moom du doomu yàlla abdullahi la jaamu bi yàlla la ñoom feet gii ni feetu muy décembre 24 décembre wa 31 décembre ñi ngi ko jële ci jamonoy romain yi nga xam ne ñoom dañ daan jàmm jant bi dañ daan jàmm 24 décembre ak 31 décembre moo gën a siiw ci li daan jàmm jant bi ñu defoon ko seen illa seen yàlla jun daan jàmm bi nga xamee nag ñuti Isa yi ñëw nañ loolee leen jël copier ko di ko def tudde ko ay 24 décembre ay 31 décembre am na yeneen i wax yi ci borom xam-xam yi wax ñun jullit ji nañu jël ko nag di ko ŋawtee ci rajo yeeg ci télé yi kenn ku ci nekk di fas yéene cotiser yaag mbooloo ma nga bokkal maanaam jëmuwaay fa nga koy defe ji ñii di woote ci boîte yi ñii di woote nangam ak nangam ak nangam sa ñay fees boîte yi yaag ñëpp ay jullit la ñu doon mbokk yi loolu war nañ ko seetaat bu baax war nañ koo seetaat bu baax a baax a baax a baax a baax ndax ñun doonoo xamul suñ diine wala doona wàcc suñu ànd mboolem mazahib al arbaa imam Malik Abu Hanifa Abu Hanbal ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne ab jullit wërta feetu 24 décembre wala 31 décembre yoonam nekku ci yoonam waru caa nekk waru cee tamit yokku njëlam am na ci ñoo xam ne la ñuy def ci 24 décembre ak 31 décembre duñ ko def ci bisu Korite ak Tabaski day leen jëral jëndi xar jëndi xeeti naanu yu bari jënd xeeti fruits yu bari naan dañuy 31 wala dañuy 24 ca bisu Korite bu dikkee duñ def loolu ca am na ci ñoo xam ne ay borom kërit la ñuy doon mbokk yi kon nan xoolaat suñu bopp ñun ba xam ay jullit leen wala lu ñu doon yàlla ne nan gëm ay saada nan gëm yonent yëpp de su borom moo ñu ko digal laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi waaye nag digaluñu ñoom lan nekk woon ñu nekk inna diina inda allahi al islam kon diine ci yàlla mooy islam kon l'islam jooju nga xam ne mooy diine ñun moom lañ war a xante woo xool ay principam ñu di ca dox waaye waruñoo dem ci leneen loo xam ne l'islam sant ñu ko lakum diinukum waliya diin kon am diine l'islam jooju dañ ci bàyyi xel imam Malik nee na Ibnul Qasim nee na Malik nee na bisub 31 décembre wala 24 décembre ab jullit warta jaay ab chrétien lu mel naka yàpp wala yére wala rëndaay wala yu mel noonu loo xam ne da leen di yokku croix wala yokku nga xam ne yow ànd nga ak ñoom ci li ñuy def ne ab jullit waru koo def te boo demee Dakar fi mu toll nii fëlloor yëpp jullit yee koy jaay fëlloor yëpp jullit yee koy jaay teg ngir lan ngir jàppale leen ci li nga xam ne mooy seen fête gi nga xam l'islam def leen jàppale Malik Ibnu Qasim nee na Malik nee na bisub 24 ak décembre ab julli warta jaay am nasaraan ab yére wala yàpp wala fleur wala lu mu mën a doon ngir jàppale leen ci bis bi nee na julli bu ko def mooy nga yàlla xaraam def nga lu xaraam tey jii ndakaaru fan yii boo demee ci mbedd yi dégg nga ak yeneen dëkk yu du ndakaaru julli yi ñooy dimbale chrétien ci yooyu ñooy leen di jaay yàpp ñoo leen di jaay maanaam mbubb yi ni sol ñoo leen di jaay fleur yi chrétien yi dañuy dem jëndi sol dem ci seen i feet am na ci jullit yoo xam ne dana ñàkk bopp ba am ci xar ñu dugaleen ci seen kanise yi fi ni jaamoo yàlla képp ku ko def mooy nga yàlla képp ku ànd ak ñoom ci seen kanise yooyu ci xos seytaan yooyu jaamoo yàlla ku ca dem mooy nga yàlla kon ab jullit dafa war a xàmmee ràññee Ibnul Qasim nee na Malik nee na loolu warul ab jullit
ca loolu nag mboolem mazahib arbaa yi yëpp ñoo ci dëppoo de waroo leen sax ndokkeel li gars yi def jullit yi ñoo ngi lay ndokkeel ci feet gi déedéet yow sax feet du loolu waroo leen ndokkeel boo leen ndokkeelee borom xam-xam yi nee na jàppale nga leen ca waroo leen a jàppale ñoo ngi lay ndokkeel ci at mu bees mi ñoo ngi lay ñaanal nangam jullit bi waru ko wax chrétien waru ko wax kon ab jullit dafa ràññee xam bokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko nee na jamono ngi ñëw joo xam ne yéen jullit yi da ngeen topp sunnas gaa yi ñi leen jiitu woon sibra par sibra xasab par xasab ba bu duggoon ci paxu mbëtt ngeen fekk leen ci biir pax ma egsi nañ ci ñun nasaraan bi lay roy bu nasaraan bi ñandoo na ni ñandoo bu nasaraan bi solo noonu la ni solo lu nasaraan bi def leen koy def ñi gëmul yàlla ñun daanaka lañ jël suñ mbir tekk ñoom soo waxee ñu ne tubaab bi nii la koy defee tubaab bi mu koy defee nii l'islam bi nu mu koy defee laaj ko ñun am nañ ay royuwaay yoo xam ne buñ leen royee am nañuy feet nañ jël suñ feet yooyu feetoo ko ca bàyyee ñi seen feet yi mais jullit boo xam ne tey jii lu yoonam nekkul loo xam ne l'islam sant ko moom moo ca gën a ëpp lu doole ka nga xam ne moom moo ko jëfandikoo ci suñ julli dong laa mi daanaka boo demee ci boîte yeeg dégg nga ci côté dra yeeg ci borom yi ñu koy Christmas yi ngay gis ak yëpp ay julli dong ñoo koy def fan yii yéen a ngi dégg benn italien tubaab ab pape la nee na Europe li ko gën a jaaxal mooy li fiy jutti lépp l'islam bi dafay gën a bari ca nee na lu juddi Muhammad lañ koy tuddee ca nee na bu ñu jugul jaxa pexe l'islam gën a tasaaroo bi Europe daan na nag moom pexeem lenn képp la mooy fexe ba ubbi ay boîte julli di fecc bu bëggee lu bu booba la mu bëggoon mu am benn état lay wax na loolu benn pape loolee mu bëggoon nag ci bisu 24 décembre yii la koy def jullit yi di këñ-këñee ko jeex ñu leen di naan loo sàngara ñu leen di fecc loo ñu leen def loolu bon ca koo ci na doo ab jullit mu mer yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum kuy nuru lu aw nit boo ëllëgee buñ lay jaawalee moom yaa ko teg sa bopp jullit bu nuru américain yi nuru tubaab yi nuru gaañu bon ñii su ëllëgee buñ la boolee ñoom yaa leen nuru soo nuru suñ gaañu baax ñii Cheikh Ahmadou Bamba Alaaji Malik Cheikh Abdoulaye gaañu baax bu ëllëgee fuñ leen tabba la man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum ca jullit boo wax naa ab jullit day complexe boo ne ko tubaab nga day dëkk laa tam si fil ardi maraan boo ne ko tubaab nga da mu tàmbalee wengali mbagg dégg nga daa tàmbalee muñ day kontaan ci tubaab bi nga ko wax tubaab nga boo ne ko ab taalibe nga wala murid nga mën a pourquoi foofu la julli toll kon julli dafa war a xam boppam yonente bi waxoon na ko ne da ngeen topp nasaraan bi ba bu duggoon ci paxu mbëtt ngeen fekk leen ci paxu mbëtt ba xaalu fa man xaalu al yahudu wa nasara sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko mbokk yi kon jullit yëpp nan maasa boycotté yii ñu tudde ay fête yi 24 décembre ak 31 décembre ñàkk ko bañ a yëg kenn ku ci nekk bul yëg na tey la 24 bul yëg tey la décembre ci mboolem lu ñuy def moo xam sa cinal njël bu ko yokk la nga daa def ko bu ci jënd bi yére di joxe bu ci def lenn luy niroog da nga leen di jàppale ci loolu ab jullit waru koo def ndax ñun ci suñu yoon nekku ci beneen bi ci des ñu yar xale yi nan yar gone yi ci xamal leen ne leen fii ngeen war a teg seen tànk ak fii waru leen sa teg seen tànk ñu ne ci mbedd yi di dóor ay pétard léeg-léeg ak mag romb ko ñu ne tell mag ma daal di tiit léeg-léeg mu fekkatalu daanu gone yooyu ñi ngi am bàkkaar ñi ngi tooñ tey am bàkkaar ca xam ngeen ne daaw géej xuma daaw rek pétard yi taal na fi marché lëmm fii ci Dakar kon ku am sa doom ci jamono ñuy toll pétard yi ni jël di ko taal ci mbedd yi di ko taal ci kër yi di ko taal ci place publique yi nan ko bàyyi nan leen ko tere parce que mën naa indi jëyi ca ñu ngi tiitloo mag ñi di tiitloo gone yi bërki démb ci guddi romb naa ci benn barab boo xam ne ñooñu ña nga naan fii du barab sàngam sañ nañ fay def nangam ci ay gone leen ñoo moom barab boobee kon war nañoo jël seen responsabilité ci loolu bañ leen a bàyyi seen xel bañ leen bàyyi seen xalaat ndaw ñi nag il faut ñuy wax ak ñoom ndax daanaka problème yi ci gis yëpp ndaw yee koy def ñii wilif ndaw ñi nag na ñuy wax ak ndaw ñi ci xew di yee ndaw ñi ci liy xew ca bàyyi lu leen xel waaye ndaw ñoo xam ne dañu leen bàyyi kenn yaru leen kenn jàngalu leen ñuy furti mën nay mbaam jël ay pitaar ak yi leen di dóor dégg nga mel xaal woo xam ne kenn xamul nam toll koo ci wax sa doom defal nangam ne la bàyyi ko soo ëllëgee am nga responsabilité mag sa diggante sa borom subhanahu wa taala sëñ Touba nee na wa Cheikh Omar ca Miftaaxul Xuyuub bu ëllëgee danañ laaj bàyyi
nu mu yore woon doomam waaqifun bayna rabbihi la waxoon. kon loole nañ ci bàyyi xel bu jur sa doom rek bàyyi ko ci li neex bëgg doom ëpp day alak doom da nga koy tarbiya di ko wulli di ko xamal fi ngay jaar. kon nan yar ndaw ñi ci xamal leen fi ñu war a teg seen tànk ngir lii nga xam ne ñun suñ yoon nekku ci parce que am na ci ndaw ñoo xam ne buñ demul ci booyaat yi ñi ngi ci ruq yi ci kër yi ñi ngi ci ruq yi ci kër yi ci benn néeg wala ci nangama nang taal seen musique dégg nga góor say morom di invité loolee ñuy def lépp dara baaxu ci am na ci ndaw jullit yu koy def te yonent bi saasam tere nañu su borom nee na walladina la yashaduna zuur wa ida marru bi laxwi marru kiraman ñooñu la yàlla tagg ñi nga xam ne baatub jour boobu am na ñu ko firee mooy 31 ak 24 ci boolu may mu fassiruna yi ñi nga xam ne duñ seetaan mukk ay caaxaan ñooñee bu àllëgee yàlla nga leen tagg foofu. kon nan bàyyi xel ne barab bu ñuy musique barab bu ñuy fecce dégg nga barab bu ñuy tuxe barab bu ñuy naane sàngara dégg nga barab bu ñuy njaaloo ba ngay bor ñu defal lu bon ak bon ab julli du ca toog barab bu ñuy PME bu ñuy jaayoo carte ab julli war caa nekk wala mu cay toog wala mu fay gaa remplacé lépp bragul ci ab julli. walladina la yashaduna zuur wa ida marru bi laxwi marru kiraman. ibn abbas ak Saïd ibnu Jubayr Daxaak Mujaahid ibnu Sirin ñoom ñëpp ñu bëree bëri ñoom nee nañ li ci jublu ci aaya jooju mooy way ak 24 décembre ak 31 décembre ak yu mel noonu. su borom daal di wax ne Seydina Umar ibn Xattaab nee na laa tadxulu ala nasara yawma aydihim fa inna suqta wal gadaba yanzilu alayhim. nee na bu leen dem ci barab yi gaa yi nga xam ne moom la nasaraat baag yahuud yi di feetoo seen feet yooyu nee na képp ku dem ci barab yooyu merum yàlla buy dikk mu daan la fekk yow jullit bi. kon jullit yëpp dañ ko bàyyi. laqad kaana rasulukum yaxrisu kulla alxaras ala an tuxlifa ummatahu al yahud wa nasara. yonent bi sansam ne woon xaalifu al yahud wa nasara yéen jullit yi na ngeen wuuteeg yahuud yi ak nasaraan yi fii kulli shay. su borom ne wax walan tarda anka al yahud wala nasara hatta tatabia millatahum. yow yeeg nasaraan yi li ñu gën a bëgg mooy fexe yéen ba génne leen ci li ngeen nekk indi leen ci ñoom fi mu nekk loolu nag dañ ko bañ. bokk yi kon feetu 24 la ngoog feetu 31 décembre la ngoog ab julli na xam lam ca moom ak lam ca moomul yoonu julli nekku ca ab julli korite la moom tabaski la moom yooyu la moom yàlla na yàlla dafa dégg ak topp yàlla na yàlla dafa dégg ak topp te jéem a xàmmee ca ndaw ñi ñu fexe leen orienté ba yooyu ñu bàyyi ko te jublu leen seen diine santaane. rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab طول لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل اعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن معيسا لنا من شر حسد مع شر فم وشر عين يا الله وشر سحر وشر القلق انسهم مع جنهم وضباتهم يا الله اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.